5M TV Sénégal. salaamaaleykum wa rahmatulah jangtu waa Kawsara Fall bu dikkaat jëlee si ay baax Macky Sall de waxam gi daanaka mënoon ko benn audio WhatsApp rek tasaare ko si groupe bi damaa xam ne Macky Sall moo toogoon fii daal ne premier ministre da ko yàqal ab liggéeyam tey mu xëy dem jëli Amadou Ba indi ko def ko premier ministre moom daal daa mel ni ku yor géttu bëyam rek day dem dugg si gétt gi xool bëyu ko neex mu indi yeew ngir nax Sénégalais yi ñun moom loo fi mën a tegi tit ñun ñoo doyal si yow bu la neexal sax nga jël Amadou Sall sa doom teg premier ministre ñun koo teg suñu yoon nekku ci waaye na nga xam ne moom diggante 2012 ba 2024 lépp loo fi defut doo fi def ndax troisième mandat mu du fi am troisième mandat moom ñun ñëpp dañoo taxaw bañ ko dañ koy xeex ba faw du fi am mukk loo ñu mën a dig téyel sa xaalis ñun waxtaan ñun toog fi naa ay mbënd meeg wàññi dund geeg pétrole ak gaz ak hôpital ak lépp ñun doyal nañ ñun moom yow si jëm bopp lañ doyal sëkk nan ngay tegee ataaya première xiiw deuxième ataaya ji neexut tëngut fuur sëfut suukar nga naan ni mu ñële ma troisième ba dàq ñoo bañ troisième mandat du fi am. 5M TV Sénégal.